رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون وما على الرسول إلا البلاغ المبين Assalamualaikum mbokk yi ñuy teewlu fii yaakaar si mbokk Abdoulaye Seye moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis bi niñ ko daan defee ak yéen rek mu mel ne mbokk yi tey la àllarba di mercredi ñu nekk ci guddik juróom-ñeenteel gi mbokk yi guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor dañ ci julli ñeenti rakka bu ci ne ci ñeenti rakka yooyu nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon surat masadi ñetti yoon te mooy tabbat yada ñi naan ko suratul lahab nga teg ci suratul ikhlas benn yoon ñu baamu ko ñeenti rakka lay doon fatihatul kitab benn surat masadi ñetti yoon suratul ikhlas benn yoon képp koo xam def nga ngeen lu julli ga moo ne nii neena dees nañ ko bindal dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp te dana mel ne wàcce na kaamil te des na ko ci bindal tiyaaba yi ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yi te bu bis pénc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàqaloo te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab masha Allah kon njariñ la bari na lool waaw mbokk mi Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen dëkkal na fi bis bi ñu tàggatu yéen ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.